salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di ziyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu waay mën a nekk ci àdduna bi tey ab jullit rek ñu ngi leen nuyu di la ziyaare di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen am kontaan di leen yëgal bis buñ baaxoo amal at mu jot muy bisu fàttaliku way dawli yi muy bis bu neex a woote lool mu mel ne ku nekk am na ci wàll. ñu ngi leen koy yëgal ñun waa daara Taysiroul Assir fu waay mën a nekk bokk ci daara ji ak nga ñàkk bokk ci daara ji ñu ngi lay yëgal bisu fàttaliku way dawli yi bisu fàttaliku way dawli yi nag daara la boo xamante ni ñu ngi tudd daara Taysiroul Assir di ko amal ci mboolem weer yi ak mboolem bis yi mu mel ne ginnaaw tabaski gi dañ ciy jàpp ab bis boo xam ne dañ ko ciy jëmmal waaye at mi yëpp moom lañ saxoo di ko amal ngir lu mel ne àjjuma bu jot ñu wàcce ci kaamil jàng lim ci ay xasida ak salaatu ala nabi yéene ko way dawli yi mu mel na tamit dañuy faral di am ay daayira di ko woote ak ay guddi àjjuma di leen si ñaanal di leen fàttaliku kon ñooñu buñ wootee bi su fàttaliku way dawli yi lu ñuy jëmmal la rek waaye ca lañ sax waxtu wu nekk. ginnaaw loolu buñ leeralee doxin wi nga xamante ni moom la ñuy dox ak yëgal gi ñu leen koy yëgal di ci bég bu baax a baax tamit dañuy jox jëriñ ju am solo ci daara ji lool muy Cheikh Abdou Lahad ku ko xam ne ku bëgg liggéey bi la fonk ko lool ak taxawaay am solo lool ci daara ji mu mel ne nit kon ñu jàllale kàddu gi mu gën a soññee gën a woote gën a yaatal bis bi bisimilah kon Cheikh Abdou Lahad. auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne it ñoom la ñu séqal jotaay bi yëpp di nuyu suñu mbokk soxna yi waaye di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi comme ni ko sunu jëwriñ di waxee rek ñu dëgmal bis boo xam ne day bis bu am solo di bis boo xam ne jullit yëpp am nañ ci wàll muy jaamu yàlla goo xam ne dafa sax dàkk ci ñun muy ñaanal way dawli yi nga xam ne jiitu ji nañ ñu te la fa nu nekk seen yitte du dara lu dul luñ leen di yónnee muy ay ñaan ngir ñu koy mën di dundee loolu rek moo waral jotaay bi ñu koy yëgal mbokki taalibe bi yëpp nag waaye mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen koy yëgal te di leen ko bàyyiloo xel di jiital ci yëgal bi nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey waaye di ko yëgal it njabootu Serigne Touba gi yëpp di ko yëgal jàngkati alquran yi waaye di ko digal jàngkatu xasida yi nga xam ne bés la boo xam ne bisub jaamu yàlla la bisub jàng alquran la bisub jàng xasida la bisub salaatu la bisub jàng xasida la bisub salaatu ala nabi la bisub lépp loo xam ne lu baax la loo xam ne buñ ko yónnee suñu way dawlu ya nekk jiitu ñu barsàq dinañ ko mën a jariñoo nañu xam ne bis booba moom moo tax ñuy woote bis bi kon nag loolu kenn ku ci nekk am nga ci wàll kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu ngi koy soññee bu baax a baax bis bi nag jàpp nañ ko muy bu ñu tabaskee ba am ñeenti fan ci kàttanu yàlla moom lañ ko war a amal fii ci Daaru Xudoos ñu ci woo mbokki taalibe bi yëpp rawatina sëriñ daara yi ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax waaye di ci woo jàngkati xasida yi jàngkati durus yi ak jàngkati awu yi képp fooy mën a nekk rek ak noo mën a jàng ci xasida yi sëriñ bi rek ak foo mën a nekk ci jàng ci def salaatu ala nabi bu mën a doon ñu ngi la ci bàyyi xel ndax way dawlu yéen koy defal kat ñoom loolu rek la ñu soxla te loolu rek mooy seen yitte te ñoom xeebuñu dara yéemuñu dara ndax koo xam ne kat fa nga nekk leen la yónnee moom ngay dundee luñ la ci yónnee lu mu néew doo ko xeeb ndax benn kilifa day wax ne ña nekk yomal barsàq kat ñaar rek moo fa nekk fuuyu ak maw ña fuuyu mooy ñi nga xam ne dañ leen yónnee ak ñaan muy ab dund ñu am ko fuuyoog moom ña maw mooy ñi nga xamante ni bi seeni mbokk dañ leen a suul ba noppi fàtti leen waliyaasu billaahi duñ leen ñaanal duñ leen defar daal mu ne ñooñu maw nag ku ko xamut mi ngi mel ne mbëtt mu toog ba nawet bi jeex mu dugg ci bërëb amul lu mu lekk mu maw fa di xaar nawet ñëwaat ngir mu am lu mu lekk loolu nag kenn bëggul sa mbokk defee dunde lool kon nag nañu xam ne ñaan gii ñaanuk jullit yëpp la kon ñëpp am nañ ci wàll ñu ngi ciy soññee ñëpp di ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm
dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci ñaan yàlla suñu borom nangu ko te jottale ko ci sunu way dawli yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. mu mel ne kàddu yi mëntoon a ñàkk matale na lool am na solo lool xanaa di ci profité bu baax a baax rek di si woo suñ mbokki daara yi nga xam ne moom lañ seqal koñ bi mu mel ne waa daara Saadat Sibyaan ak waa daara Jaalibatu Maraaxib ak waa daara Muxadamatul Amdah ak waa daara Xidmatul Xadim ak waa sant borom Tuubaa daara sant borom Tuubaa ñu ngi leen di yëgal bu baax bis bi di ci sàkku seen teewaay bu baax a baax ñu ngi ciy sàkku seen teewaay bu baax di leen ko yëgal baax xanaa dañuy jox kàddu gi jëwriñu soxna yi muy soxna Ndeye Sukan mu soññee da woote bis bi. ñu jéem a góorgóorluwaat ñu takkaat laxasaay ci waajal tamit bis bi buñ tabaski ba am ñeent fan la ju soññi ñëpp ci teewlu gi teg bi ak laxasaay yeeg kat maaw yi yëpp ñu ci soññuwaat bu baax a baax nga xam ne ku nekk na ka jàppee sa yëf ku nekk ne jàpp ne lii sa yëf la bu jàpp ne Ndeye Astou moo jiite moo war a def nangam moo war a wax nangam ñaanu waay daw yi la ñuy def ku nekk bu dikkee da nga def la nga war a def toog jàng xasida jàng alxuraan soñu wat ci ñëpp pour ñu jéem barkeelu tamit ñoo wax ne yàlla nañu ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla nañu yàlla nangul li ñi nga xam ne dañ koy def ci ñaanu waay daw yi yàlla nañu ko yàlla nangul mottal ñu suñu yéene ñu ñëpp ci barke alxuraan. wa rahmatullah maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ku nekk sa tur ak sa sant di leen wax comme ni ko soxna Ndeye Astou waxee rek jigéen ngeen foog ngàdd bis maaye département Mbour na waajal bis bi ci limu alxuraan bi xasida bi gën a fonkaat li bu baax. waaw macha allah kàddu yi am solo yooyu noonu soxna Ndeye Astou muy jëriñu soxna yi daara Taysiroul Assir macha allah ci kàddu yi am solo yi ci woote bu am solo boobu noonu ak soññeem bu am solo boobu dañuy profité rek di ci beral am nuyoo ak cant Serigne Khadim Mbacke moom suñ Cheikh Say moom Serigne Sohaibou di ko woo bu baax di ko yëgal suñ bis bi mu mel ne demoon nañ fa doon ko yëgal waaye ku nekk xam na ab taxawaayam ak fonk gi mu fonk way daw lii bañ na ko boo fekkee ab dencam sax danaan la bu doonte fukki waxtu la ku yàkkamte rek na dem kooku ñu ngi ko ci beral ab woote bu baax a baax kon xam naa dañuy yëkkati jotaay bi mu mel ne xaw naa guddi yamale foofu kàddu yi dañuy jox jëwriñ Abdou Lahad mu ñaan rek ñu yeewee ko ba beneen yoon incha allahu taala jërë ngeen jëf